yàlla bu baax les mardis de mardi amaat journal boo xam ni wala journaux yi sax ay journaux yu koy publier parce que njëriñ la ci askan wi léegi itam ma ñëwaat ci samay question professeur muy la reconnaissance ak jafe-jafe bi yi jigéen ñi di am ci kër ërëse yi di ko muñ ay ati at ba li woon sa wëlëre genre dafa utiliser benn expression mu ne ndab lu fees tuuru kon nit dina am fu mu yegg dootul am contrôle dafay exploser mais it ma defa leen benn entre parenthèse mooy ñi ngi préparé benn live ak professeur Madické Touré live boobu nag bëgg na ñëpp préparé ko ci mois d'octobre moom lay doon léegi nag xamaguñu ban thème la ñuy def yéen la ñuy jox ngeen choisir thème boobu nag numéro yi di affiché ci émission bi mooy numéro Latif TV numéro boobu mën ngeen ci jaar pour jox ñu seeni thème mais aussi mën ngeen ci jaar pour mën jot professeur Madické Touré parce que il est souvent très occupé macha allah car mais numéro bi boo leen ci jaaree képp ku ko soxla mën nañu fexe ba nga am rendez-vous ak moom ngeen déggante mbaa ngeen toog waxtaan mais tamit ñi ngi ñaan thème bi ngeen bëgg ñu waxtaanee ko ci live bi ak moom ngeen xam ne da ngeen di am activité ak moom directement ngeen koy laaj mu di leen tontu live boobu ci mois d'octobre professeur lañ koy def incha allah vous yéen ñëpp di ngeen jot date bi ñu mën ko préparer mais it professeur dafa bëgg yéen ñëpp ngeen préparer te yónnee ko mu préparer leen ko defal leen ko live boo xam ni yéenay laaj en direct moom mu leen tontu kon ne ko ñëpp préparer kooku mois d'octobre incha allah ci lay jàll mais professeur kon ma bàyyi la 2 questions yooyu peut-être dama lay bàyyi nga répondre sur la reconnaissance déjà am nga loo ci indi concernant sa diggante ak professeur Serigne Mor Mbaye ndax mën nga ko bañ a wax mais Mame Maodo Seydi Hadji Malick dafa ne am na tafukatu xam-xam ñu naa mu ne waaw am ñoo xam ne dañuy tafu xam-xam mu ne ko mooy la mu ne ñi nga xam ne ils sont malhonnêtes intellectuellement tout à fait muy nit ki fi nga jëlee wax neel ci diw laa ko jëlee ci diw laa ko jëlee mu ne loolu lañ tuddee honnêteté intellectuelle noonu lañ ko waxee professeur tout à fait waaw kay te tey lu jafe la ci biir jamono bari na kuy toog ci plateau di wax nga ne kii moo bari xam-xam te waxi jàmbur donc moom lay nekk man nag remarqué naa ci yow foo waxee ne lii de du sama waxi diw la kon loolu mi ngi wane njub ci nit ki te moom nga def te diggante professeur Serigne Mor Mbaye te c'est pas la première fois lu ko yitteel la saa yu waxee man rek il faut mu ne ma Cheikh Ousmane émission bi du ma ko créé de ma ne ko mais xam naa ko wax nga ma ko mais il faut mu ci insister pour chaque fois di rappeler que du moo ko créé ci ay échange la jóge ak ay nit te gis nga même commentaire bu mu jot ci émission yi pas yëpp nag mais dina fexe ma jot ko yi nga xam ne dafay concerner Latif TV ak mbooloo mi dina fexe ma jot ko kon loolu déjà tontu na laaj bi ci reconnaissance te xoolal yàlla yàlla du ñun ñëpp mooy moom nee na si vous êtes reconnaissant ma dolli leen yàlla laa wax la in shakartu la azidannakum ku bëgg say mbir du yokk mu ne nañ koy sant kon ku nekk bëgg ku la yëg léegi reconnaissance bi commencé nga ci nga dugg ci tuuti rek benn 1 minute 2 minutes ñu dem nag ci lu am solo li xam naa ci la ñuy jeexale muy souffrance du jigéen ñi am ci biir kër yi buñ ko def nag ñu bàyyi xel ne waxtaanu intellectuel la du waxtaanu wujjee ndax léegi réew mi boo leen sëy yi rek nga ne jigéen ñi góor ñi ne jigéen ñi ne góor ñi la góor ñi ne jigéen ñi la déedéet na ngeen waxtaanu xam-xam léegi ma bàyyi la nga dugg ci reconnaissance après ñu daal di dugg nag ci jigéen ñi nga xam ni néegu sëy yi tey daj coono Cheikh Ousmane jërëjëf laaj yi am na solo gis nga société humaine société bu mënti doon li koy dëgëral bokk na ci
li ñuy wax reconnaissance ndax bu nit ñi di fàttaliku mbaax yi nga xam ne defal nañ leen ko nga koy fàttaliku di ko jëfe dana gën a dëgëral tissu social bi waaye ku la defaral ku la jàppale bés boo demee ba jekku rek nga fumal kanko loolu day woyefal société day woyefal société te tey loolu dafa bari na koy waxtaanal ne ko ana diw diw de bàyyi nam diw daal lii ak lii loolu nag musiba la ci société du lu gën ci société mais jamono bi moo tëddee noonu ku yebu rek nga bàyyi ko xel ndax naar bi dafa ne jamono yi ma ñàkkee képp ku ma xamoon ci jamonoy ñàkk ba yàlla indi xéewal ci man yàlla na nga dee autrement dit naar bi mu ngi bëgg wane li jamono du nekk rek jamono bii nga nekkoon ak nit di ànd ak moom mu lay jàppale xam sa mbuut yu baree bari xam sa jafe-jafe yu bari yàgg ngaa jooy ci wetam nga dem ba jamono soppeeku nag dootuloo ko bëgg a gis tey ñi bari na ci kër yi bari na mais du li gën ndax société li koy dëgëral li koy jox yenn gëdd yi mooy nit ñi jàppante nit ñi wóolante nit ñi rafetal diggante yi mais tey jii ñiy jooy lu mel nii bari na tey ci société bi. parce que sa kii bi ñi ngi déglu ci rupture boobu sa wëllëre bi. waaw Abdoulaye Demba Thiam daf ci insister. dëgg la tout à fait. dafa ne maa di waxal ci ñi nga xam ne. dëgg la tout à fait. dañuy tàng-tàngi pour seeni njaboot. dëgg la. dem ba mënatuñu. dëgg la ñu écarté ak ñi nga xam ne dañuy am di sonn pour ñi ñu bokkal wala sonn peut-être pour une société sonn pour ay nit comme li nga wax. dëgg la mais nga dem ba am lu la dab ba mënatuloo nit ñi écarté la comme tey mën nga ne borom kër boo xam ne bi ngay liggéey kër gi amul problème nga xëy retraité tey ñaata retraité ñoo am problème ci biir kër gi bari na ñaata nit ñoo mënoon di liggéey di lijjanti di toppatoo xëy feebar ñu ber leen même aujourd'hui xëy na kii tamit dina bokk ci teewam yi ñuy traité ji te sa benn wóllare moo koy évoqué encore. jërëjëf Cheikh Ousmane bi nga ma fàttali li Abdoulaye Demba Thiam wax waxam bi lu wér la su ma benn kilifa mi ngi ci réew mi may dégg mais bi ñu waxtaanee mu ne ma maa dimbale ma ngir yàlla ak wëllëre bi ñu yàlla boole bul tudd suma tur mu ne ma bi ma sama waa ji waxee loolu damaa jooy maa mu ne ma damaa jooy mu ne ma waa ji ñoo nekkoon Tambacounda ci jamono yàlla suturaal ko lool lu waa këram soxla mu dimbale leen lu waa këram soxla rek mu dimbale leen yàlla ñëw ki nattoom feebaru jamono bi ñuy wax AVC mu dellu si ñëw Kaolack toog mu ne ko pour man bu may dem ba ma bëggee dem douche damay woote kaay leen jàppale ma kaay jàpp il faut ñu téye ma pour ma mën a dem douche mais danaa woote ba sonn kenn du ma faale ci biir kër gi te am na jamono lu dee ci kër gi lu yëngatu ci kër gi man mu ne ma kii bi ma waxee ni maa di damaa jooy ma ne ko mu ne ma diw lii la ma nettali yii nag tey dafa bari ci kër yi est-ce que solution am solution ndax dana jafe ndax benn diine nit ñi dafa woyof diine làmmiñ kese la boo gasee da ngay xam ne nit ñi dëggu amu bareetul ci ñoom gëm-gëm bi nga xam ne moom mooy gëm-gëm dëgg amatul tey ci nit ñi waaw kër yi yàqu nañ Oumar Camara
notable de Pikine dañuy waxtaan barkaati démb mu woo ma téléphone ne ma Mady dama bëggoon ñu waxtaan ñuy waxtaan ci wàllu jamono Oumar di borom xel mu yaatoo yaatu du ñàkk bés wax naa ko ma ne ko du ñàkk bés ñu invité la ci Latyf TV xale nga c'est vrai waaye xale bu am xel nga xale boo xam ne xelam man naw naa ko te bëgg naa di ci jariñu Oumar Camara ne ma Mady kër yi tas na mu ne ma seetal diw sàngam dafa complot ak yenn doomam yi ñu jaay kër gi bi ñu jaayee kër gi lekk xaalis bi am doom yoo xam ne dañ leen écarté mu ne ma xoolal fu société tollu demee ba tollu foofu yaay boo jur mën a def lu mel noonu xam ne société bi yàqute gi kenn xamul fu mu toll tey jii nag lii moo am ci kër yi nan nga mën a écarter sa yenn doom yi dem ànd ak sa yeneen doom yi jël xaalisu miraas ngeen lekk ko bàyyi ñeneen ñi waa ji ne da leen di yóbbu police tribunal mais xam nga fii boo nee kii ñu da ngay yóbbu sa yaay tribunal àdduna ngawteel ce qui fait que problème bi Cheikh Ousmane solution bi ci yomb ko prochainement solution bi ci yomb ndax gis nga Cheikh Ousmane bu jikko yàqoo law ci penc pour soppi ko loolu dootul yombati psychosociologue yi dañuy wax ne cristallisation mooy yenn jikko yi bu demee ba law ba sax dindi ko loolu ay ati lay pour mën a dindi loolu te jikko yi toll nañ fenn foo xam ne Cheikh Ousmane foo natt yàqute gi passé na yal na yàlla defal ko sutura ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci li nga ñu topp ci suivre seen émission les mardis de Mady bu leen nag raté live bi ñu ngi koy def au mois d'octobre ñi ngi xaar nag seen thème yi ngeen bëgg ñu traité leen ko ci live bi ànd ko professeur Mady Waky Touré ñu ngi koy sant di ko gërëm ci itte bi muy def pour am ak yéen plateau bi te it c'est pas facile mais askan wi jaral na ko lu nekk Sénégal génn ci jafe-jafe jaral na ko lu nekk te ni muy toogee fii di waxtaan noonu lay sonnee fa mu nekk pour askan wi gën a jëriñu ak it ku bàyyi xel jafe-jafe askan wi la kon nag état bii fi nekk war na bàyyi xel nit ñu mel nii nga xam ne ils sont désintéressés li ñu bëgg rek mooy jafe-jafe Sénégal yi deñ yal na yàlla fay la yiw yal na yàlla taxawu askan wi yëpp wa ma zalika alallahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu et très prochainement inchallahu taala sur Latyf TV